xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Abdou Diallo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bam demee ci biir locaux télévision bi ñu dippee Sen TV ngir daal di fay teewee émission bi ñu dippee Grande Gueule te si li ni mel ñu daal di koy xamal que ne Bougane Gueye Dany daal di nay jël ndogal daal di dakkal teewaayam ci biir émission boobee kii di Abdou Diallo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abdou Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee régime bu bees bi en place ci réewu Sénégal kii di Bougane Gueye Dany ak waa Sen TV ñoom ñoo nekkoon principal opposant wu régime bi ne seen taxawaay moom moo doon tekki démocratie ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sababoon mu demoon ci biir télévision bi ñu dippee Sen TV ngir daal di fexe démocratie yu réewu Sénégal gën a daal di noyyi mu mën a gën a daal di critiquer régime bu bees bu fi daal di nekk. nee nag ba muy dem ci biir télévision bi ñu dippee Sen TV de manière volontaire la ko daal di def ne ginnaaw ba mu agsee foofee kii di Bougane Gueye Dany da ko proposé woon ngir muy daal di animer Grande Gueule 7 jours sur 7 ci semaine bi yëpp waaye ne si li ni mel moom moo gàntaloon koo kii di Bougane Gueye Dany daal di koy xamal que ne moom ñaari bés rek lay daal di disponible. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lépp lim daan amal ci biir Sen TV dërëm kii di Bougane Gueye Dany mënu ko ci woon a daal di fay. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne amuloon akub contrat bu jaaroon ci diggante moom ak kii di Bougane Gueye Dany ndax ne bu amoon akub contrat bi nga xam ne jaaroon na ci diggante kii moom ak kii di Bougane Gueye Dany kon ne bu xëyoon rek daal di ko koy dax ne kon ci kanamu yoonu réewu Sénégal la koy daal di yóbbu ndax ne moom ñàkkut fulla te tamit du daal di nangu kenn daal di exercer ci moom option wu pensée unique. ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany moom akub homme d'affaires la gën a daal di nekk que ne akub politicien te ne li ni mel moom moo sabab yenn saa yi muy jël décision yoo xam ne ci plan politique ndogal yooyee du am benn jeexital jëmale ko ci jëmmam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.